dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. àndal mais Oustaz fan yi nag lii coow ci dëkk bi il faut que man nga gindi ma maire bi ak xale bi. waaw maire bi sëy ak xale bi ñii nee nañu na maire bi delloo xale bi ñii nee nañu jarul maire bi di ko delloo parce que charia nangu na ko ñaa man nag damaa am lu ma doy mais dama ci mbalak di ci ambiance rek mais bëgg naa quand même nga gindi sénégalais yi ci loolu. mais xam nga Pape xam nga bu fekkee ci cadre charia. sëy moom âge amu ci. ah sëy âge amu ci. bu dee charia. ok seulement que sama sëriñ Babacar Sy. daan na faral di wax ni bari na lu diine nangu te ngor nanguwu ko. dëgg la. xam naa xale bi it ñi ciy wax. xam nañ ni charia nangu na sëy bi. loolu dañ koy tegee à côté bu dee diine. diine nangu na xale bu sëy ak façon bii mu sëyal. xam naa ñi ciy wax it ñàkkul ni ñeewante xale bi. ak. xale bi dawul dara. ak nit ñi dañuy xalaat carrière am. carrière bi surtout santé am. parce que carrière bi c'est important aussi. waaw yooyu lañ ciy xalaat ndax âge bi dafa xaw a bari bien vrai que charia nangu na ko. mais nit ñi dañuy ñeewante xale bi. façon boobu rek laa jàpp ni moom la ñuy commenter mais gëw ma ni am na koo xam ne mën na koo contester par rapport ak diine. parce que diine nangu na ko. mais xam naa xale bi la ñuy bàyyi xel carrière am. wér gu yaramam. parce que xam nga jeeg ak xale couple bi day xaw a gëll gaucher. ah yow loo ci xam wala ci jàngat rek. ci jàngat waaw analyse bi quoi xam nga ñi ciy wax ñëpp xam naa ñeewante la. te ñu yërëm xale bi rek. yërëm ko rek beneen bi ci des it mooy nañ leen may jàmm daal. waaw quand même. waaw ndaw si it conseil bi ma koy jox mooy na concentré wu moom ci xale bi te wàññi réseaux sociaux yi. parce que mënoo jël xale ku ne naan la dellool xale bi te foo toll it bëgg di wax di tontu. di ku wax nga bëgg koo tontu. tegg nga jackpot bi jël nga xale. amatul sens que mais gars yi d'accord ne am na ñu bëri ñu ci d'accord waa Jamra d'accord nañ ci. non charia dama la ne képp ku dem ci charia di ko contester charia day jox ndaw si dëgg. ok charia terewul sëy bi parce que dagan na mais ndaw si it nit du def farata ba pare wëlbati ko di commentaire. mënoo Sambata Mata Njaay mujjug wax nga bëgg a leeral sa digganteeg xale bi. ñoo xew de ñoom ñaar. xam nga ñu moytu appel vidéo yi it ñoom ñaar. ñu ngi wax rek concentré wu ci mariage bi mais ay bébé nangam ak maa ngi nuyu samay goroog maa ngi jaru ko comme goro yi bégguñu ci sëy bi loolu leen di nuyoo tamit di yokk coolee. Cheikh Ahmed Cissé moom yenn saa yi dama koy bëgg a xam jël na leen ñoom ñaar ña ngay live sama xarit la muy xoola yenn saa yi dama koy seetaan xoola bëgg koo xam rek dama koy bëgg a lekk mais bon fii nag kenn ku ne sa bopp doy na la misaal. waaw nañ leen may jàmm daal Pape problème rek doy na ma mais vraiment waaw nañ leen may jàmm. mais na delloo booy bi tamit. bàyyi leen mais Pape. xam na delloo booy bi. mais Pape xale yi sëyeetuñ. mais na rendre booy bi yaayam. mais Pape ku am mag mu sérieux. waaw mais waa léegi na ko delloo yaayam ba booy bi màgg tuuti. bu ko delloo dootu ci jotee. bis bu ko delloo yaayam. man ñoom ñaar ñëpp laa yërëm. bis bu dof-dofloo ba delloo ko yaayam dootu ci jot. mais na ko delloo yaayam xale bi nampaat. kidnappé gii moo ci baax bu ko. Saoudla donc loolu mooy sa tontu. loolu mooy sa tontu na leen gars yi may jàmm Pape. waaw nañ leen may jàmm quand même et puis ñoom it nañu toog nañu laaxatu ñu ngi ànd di dem. lu ñuy wër wër gi pour lan la. te xoola te man femme bi man je l'aime beaucoup man dama gis ni ku baax la dama ko bëgg woo fan yi pour mu seetal ma mais na delloo booy bi. non ba waxuma delloo. mais na delloo booy bi yaayam booy bi nampaat. na ko téye Pape. na delloo. mais delloo booy bi. non fas na ko mais Pape wax ji rek lay baax. waaw. live yi mu topp ñu koy laaj sa digganteeg booy bi muy expliquer mel ni kuy wax farata moom itam na bàyyi wax ji. lu muy wax du ngeen ba wax ji kañ la ñuy consommer ñoom seen mariage bi te bàyyi wax ji. sëy bi am na kay wan ngeen sénégalais yi ni ñun ñaar ñii dañoo takkante def ngeen seen farata il faut ngeen bàyyi wax ji.
man seen 31 décembre laa bëgg a seetaan. ah mais nag vraiment ak seen korité ak seen tabaski. seen naa leen barki démb ci benn oto ña ngay wax rek. sawla bon. na leen sénégalais yi tamit may jàmm Pape. nañ leen bàyyi nag quand même. xale yi mais Pape nañ leen xale yi sëyuñu. nañ leen bàyyi quand même. ku am mag mu sérieux. mën nga cee jaamu yàlla. waaw quand même. te mag yi vraiment jaamukaayu yàlla la ñu. waaw duñ la sonal te. vraiment jaamu la ni. ku de kenn laaju la yow noppi rek sama siri bii ni ma sonalee. waaw mais. donc mu ngoog mais quand même sëy yi bëri na. yàlla na yàlla jàppale xale yi ñi waxuma sax ñaar ñooñu mais am na ñeneen ñu takk nañ fay nara bu yàggul Zeyna Ndour sëy na ci 2024 bi su ngoone ne ko moom it na toog ci sëy bi mais sëy yi quand même 2025 moom na nekk focus mariage. waaw na nekk bu benn sëy tas. c'est ça le problème Pape. voilà na nekk objectif vraiment mariage tout ça quoi. yonent bi dañu woon li yàlla daganal lim ci gën a bañ mooy tas. ñu nit ñu jëli suñu ex yi te may nit ñi seen jàmm. yow moom sa digganteeg sa ex bii li ciy xeeñ fan yi neex na bari na loo koy répété lool. te àdduna noonu la nag yow tamit gisoo bi ma ko wooloo ba tudd ko léegi ñëpp a ngi tudd seen ex yi. maanaam àdduna amul solo. waaw te kenn ku ne sa bopp doy na la misaal. mais dëgg la Pape. xëy na ñun yenn saa yi on a tendance ñu ibbi ci parenthèse peut-être ñun yenn saa yi ci problème mu jàmbur yi la ñuy fàttee suñuy problème. dëgg la mais ñun ñii ñëpp man ak keneen kenn ku ci nekk am nga lu la doy. 2025 bii daal Alaaji Pape. waaw li ma bëgg mooy ex yi ñu jëli leen. incha allah. waaw nanu jëli ex yi nu bàyyi woon. incha allah Alaaji Pape. incha allah waaw ku ne daal ka yàlla dogaloon sëy sa digganteeg moom. bu dee amagul jëkkër. Alaaji Pape te ne fi. xoolal noo waxtaan ak famille bi ñu jëliwaat. yow Italie amoo foon tubaab. tubaab jàmm. dama ko dégg de Adama moo ma ko wax de. kon yow amoon mais tubaab Italie dégg naa ko de. tubaab jàmm. dama ko dégg rek leeru ma man dama dégg ni amoon nga benn meeru tubaab. meeru bu am xaalis tubaab. illa kay na ma ci dégg doy. xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. ça là c'était juste pour charrier en tout cas tout ce qui s'est passé ci 2024 bi man boog je considère que 2024 année atu leçon la. yàlla barkeel sëy yi Alaaji Pape et toutes les leçons ont été sues mais yal na yàlla barkeel. yal na yàlla barkeel sëy yi ñu fas yëpp. amiin amiin rawatina yi ñu takk ci 2024. amiin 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 2025 bi it Alaaji Pape. amiin. ñi ci am yéeney takk. yàlla mottali leen seen yéene. nanu takk. te def ci couple yi jàmm. amiin amiin Alaaji Pape ñi amagul borom kër yàlla may leen borom kër. amiin amiin ñi amagul soxna yàlla may leen. amiin amiin ñi bëgg a ñaareel it yàlla jàppale leen ci. amiin amiin ci daraja yonent bi. amiin. ñun ñi bëgg ñaareel. amiin en fait dama sama benn maire boo xam ni tamit moom dafa jël moom tamit fan yi benn booy mais booy yi tamit dañu bëgg maire yi parce que kii dafa foog ni moom laay waxal te waxuma ak moom nee na ma kay delloo booy bi rek kay delloo booy bi rek c'est-à-dire kii tamit dafa am maire am moom cooy dafa am booyam mais yal na yàlla jàppale ñëpp daal. oustaz mais Pape booy yi tamit. si nanu moytu maire yi. et maire dañoo mën de maire yee mën kay. xale yu rafet yi xoola ñoom Kia doo amoon Kia xoola Kia du mu rafetee xale yi c'est que xale yi dañuy guddee ci service bi. xam nga dañuy guddee wàcc et puis xale yi dañuy gaaw a sonn xoola Kia xoola kii nu ma xool lii xoola kii rafet na yaru na. mais kii boo ko amee amaale sa benn maire ci wet gi nga xam ne Kia bu guddeewee ci émission yi wala ci direct bi nga toog ak te maire dañ lay fob. fob lan. dañ lay fob comme seen doom. lan. parce que yàlla dañ lay aayoon ne et maire dafa baax de maire dañ lay def nii dañ lay neñ nii imaginer yow. xam nga maire ki ngay denc di la off di la fob loolu dafa neex. sa jabar di la fob. Alaaji Pape moom daal kuy wutal xale. boo demee ba xale jafe. Pape Samba xam na bu la neexee dugg ci maire. Pape Samba xam na maire yi de. mais tëb dal ci maire Alaaji Pape. loolu nga ne la tëb rek dal ci maire da ngay am expérience. voilà gisoo xale léegi. xale du léew toog maire Alaaji Pape ñi ne ñuy fekkee seen bopp yee dem. Alaaji Pape xale du léew toog maire. lan moo nekk ci maire oustaz. nekkul ci maire en fait. mais kii am yi sañ-sañ na de. waaw sañ-sañ amee xam nga kii am yi boo ko amee boole koog benn maire ci wet gi.
sa papa ma day maase yow bëggoo meer. et puis sa teint bi na nga ko fonk. oustaz wax rek yow bëggoo meer réew mi dafa bari ñoo xam ni boo yoree teint noir bu rafet dañ fiy nekk. man waxuma waxu teint noir yow bëggoo meer. kii yaa mi intéressé na ma ci li may wax. yow yaa ngi jël ci meer yi wala jëloo ci meer yi. musuma jël meer. ah mosoo jël meer. ok Baye Ndiaye moom dégg naa da jël ci meer. ma yàq deram tuuti bon mais en tout cas ba pare meer yi dañoo mun cuuraay de. Pape doo jox kii yaa mu tontu. waaw dañuy waxtaan ci loo xam ni balaa ñu tëj nañu wax ci loolu kaala meer yi dañoo mën. luñ mën. bon d'accord xaaral ma jox maire bi na ma bàyyi maire bi na ma bàyyi xam nga mais maire bi na delloo booy bi nag quand même. xam nga delloo gi sax. maire bi it ku ko fasal booy bi jar naa lijjanti. ah mais c'est normal la. non ku ko fas. ku mel ni yow rek. ba pare bu maire yi weesoo yow tamit 2024 bi indi nga fi ay coowu wujju ay coowu ñaareel. bàyyi naa ko. yow tu sais que yaa nekk yaay homme de l'année. non mais bàyyi naa ko bàyyi naa takkalaate ñaareel. takkalaatoo kenn. banaa ko lu tax. léegi 2024 bii ci takkalaate ñaareel laa concentré wu woon. mais 2025 bi ci delloo waate laay ne. incha allah incha allah incha allah. 2025. sama objectif. nekkatul takkalaate deuxième femme. mais xool ñi tasoon. incha allah ma delloo leen. incha allah. incha allah bëgg naa yàlla defal ma ci ndam. incha allah. le 1er janvier laa koy tàmbali. teel na mais ñu foo tuuti ñu nit ci liberté bi ñu ne dafa neex yow yóbbu ñu ba ay côté le 31. te am naa yéene yi ubbee la. bu dee mën nga yóbbee bàyyi ba janvier bi jeex damay dem Canada damay dem Luxembourg damay dem France may ma li ma dese ma foo ci tuuti ba keroog ay fin janvier yooyu ñu doog a dugg nag ci delloowaat yi. xam nga sama conférence bi may def Luxembourg yaay invité d'honneur bi. le 1er février. yaay invité d'honneur à partir de 16h. kooku nag Alaaji Pape bëgg naa balaa noo dem. incha allah ñu xool nunu la delloowee. doo bàyyi ba après ba ñu jóge fa. ndax danañ ko mën a jël moom moomu ñu la delloo. ñu àndaale. àndaale ak moom ca conférence. waaw dëgg la yàlla baax na yàlla salaam mi na mbarke. est-ce que xam nga ni dinaa def xew bu rëy. lan. yii en direct. laa koy def ci télé yi. non loolu laa bëgg Pape am naa yéene yi daal delloo ñi amoon problème ñëpp moo tax dinaa leen jox sama numéro pour ñi bëgg a delloo. ñu woo la ci kanam.